C'est l'entrée de Guess Ndiaye bu Mbulum aca i leya nuun ee Guess Ndiaye a sipa o jan l'entrée de Guess Ndiaye a Ba Doudou aca ndeysaan Guess Ndiaye bu Mbulum a sipa o jan l'entrée de Guess Ndiaye aca ndeysaan i leya nuun ee raw gadu ka a wa sipa xa can raw gadu ka a wa lupa xa can de raw gadu ka a wa sipa xa can raw gadu ka a wa sipa xa can aca ndeysaan i leya nuun ee bu fa ndik yok ina no raw gadu ke na sipa xa can aca ndeysaan i leya nuun ee Papo Ngane bu Njongon a sipa o jan Papo Ngane bu Njongon ten a sipa neke jan aca i leya nuun ee Bis bu Njongon a lupa o jan l'entrée de Bis bu Njongon aca ndeysaan Bis bu Njongon a ngi noonu aca ndeysaan i leya nuun ee CFA bu Ndangan Sokone a sipa o jan CFA bu Ndangan Sokone a sipa o jan CFA bu Ndangan Sokone a sipa o jan de CFA bu Ndangan Sokone a sipa o jan
aja ndeysaan ko fa ndik i leya nuun aja ke yoqina no raw gadu ka ko fa ndik aja ndeysaan o xaaga refu militaire bu Badoudou a Dombes la ref koy militaire bu Badoudou aja ndeysaan i leya nuun ndeysaan l'entrée de Dios Sambulum TV i leya nuun Dias o Njanda a siɓa o Njanda cagaka el Capo buge farba a siɓa o Njanda a waaw ndeysaan Caaju bu Ndangaan Sokone